ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre seen bi di Likzo TV mais gars yi ñu déglu Jimbori li mu wax Mbathio Ndiaye buñ ci jógee ñu déglu li mu wax Adamo mais li nga wax Adamo garaaw na li nga ko wax garaaw na trop mais gars yi ñu déglu ko. ay Mbathio Ndiaye Mbathio woyal dëtt mbaa nga woy deret ay waay Mbathio mi teemaa yuuxu Sénégal dégg ma Mbathio Ndiaye yow li ma dégg muy rumandaat bu dee dëgg la Mbathio sañoo lool Mbathio amoo fenn fooy régler jey sa sëy sudul si kii bu amee lenn lu muy régler kii nga xam bu amee lenn lu muy régler mu régler ko ñëw gis ndeyam ji problème mu gis yaayam la am munul fexe ba ñëw gis yaayam kii nga xam ni bu jekkoo yaayam sax kaako ngay dem di ko expliquer naan sa problème Mbathio sañoo lool Mbathio mi est-ce que liggéeyuñ ko laay wax nit koo xam ni ku ko bañ ku koy wax lu ñaaw rek lay wuti non Mbathio sañoo lool kii day duul Mbathio amoo fittu naan da ngay woo kii laa yaakaar kii loo ci woo kanamam gi mel ni loke bunta boppam bii di mel ni koddalu yamb bopp bi mel ni kurfañ